mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara, ñu ngi leen di ndokkale ci aljuma ju sell ji ñu nekk, di dénk suñu bopp, di dénk mbokk jullit yëpp, ñu bokk ragal yàlla. Ragal yàlla suñu kem kattan, di def yitte ci ragal yàlla ngir yëg ci dëgg dëgg ragal yàlla. Bur bi subhanahu wa ta'ala wax na ci alquran ni ya ayyuha alladhina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wa taqullah inna allah khabirun bima ta'malun. Bur bi neena yeen way gëm yi ragal len yalla, def len yitte ci ragal yalla ngir yegg ci deug deug ragal yalla. Bu len gina dina mukk ludul bokku ngeen ci ñi jébal seen bopp seen borom. Lool mooy al muslimoon, mooy ñu ommatu nangul yàlla santaane ya bàyyi téréem yi. Kooku mooy ab jullit, mooy ki nangul yàlla santaane yi, mooy ki nangul yàlla ci bàyyi téréem yi. Kooku la ñuy tuddee al muslimu, mooy ku ommatu jëm ci boromam. Li ko yàlla teg ci ay farata mu tegoo ko, li mu ne sopp nañ mu def ko mooy naafile yi nga ciy teg di dimbali koo tane ci xel, ci xam-xam, ci mën-mën, ci wàll yëpp mu dugg ci xeeti naafile yi di dox mbokk. Yooyu yëpp dugg ci xeeti def lu baax ni nga ko mënee, wala sa kem tulaayu kàttan. Bu dee tere yi nag nga bàyyi lépp lu yàlla ne tere na ko rek, kenn du la fa séen. Bu ne aksi bii bugguñu ku fa yegg, nee na bu la fa kenn séen. Bul ne du man kese, Bakar sàngam du man dong koy def, jullit du def loolu. Jullit danaan man keccat ma ca. Bu ñuy lim defkatu Bakar yi na moytu, mën nga ko raw nag ci jaamu yàlla. Xëy na yaa ko dàq julli guddi, xëy na nga dàq koo jàng alquran, xëy na nga ëpp ko xam-xam, xëy na nga dàq koo jokk mbokk, yiw-yiw yi mën nga ko ci raw. Waaye bàyyi tere yi kenn du la ci raw. Loolu nag jom la, loolu jom la, mooy bàyyi tere yi kenn du ma ci raw. Li yàlla di tere moom bàyyi ko, takku rek la, takku rek. Ak gëm ne su ma nekkee ci lu bon lii ëllëg mooy këpp sama kaw. Yàlla nañu yàlla def jullit yu mel noonu ñu dëgg ci lool. May ñu itam nu fexe ba détails yu sew yi nu jeexale keroog bu mu tënk ba fii buñ fa yegg. Loolu mooy objectif jàmm bi. Jàmm bi dem ba li yàlla santaane ci moom mu ne ca, la mu ko tere mu bàyyi ko, mais di ko def nag léegi te yàlla rek tax. Defatu ko ngir àddina, defatu ko ngir nit ñi ne mën na ko, defatu ko ngir intérêt, mais da koy def léegi te yàlla rek tax. Loolu mooy objectif jullit yi ci àddina ñu ñëw fii. Loolu la leen yàlla di doye. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Ñu di ko jaamu haqiqatan. Loolu ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Détail bi ñu koy fàbbi nag mooy li ñu jeexale woon keroog ci diggante werante al wahabiyun ak ahlu tasawuf. Loolu détail la boo xam ne mën na tardel jullit yi. Jullit mën na nekk ab wahabi, jullit mën na nekk bokk ci ahlu suufi. Te ku nekk di nga jaamu yàlla ni ngay yëg ne noonu la ko sa sëriñ jàngale, te doo ci am benn jafe-jafe. Fenn rek la muskila bi di nekk, mooy na ñëpp def nii may defee, na ñëpp def nii may defee. Loolu rek moo indi coow ci pénc. Waaye foog ñu xam ne ñaari kuréel yooyu musul dañ nekkoon na fi avant ñun, te dina fi nekkaat après ñun. Waaye bu ñu comprendre ni mu demee dootuñu sonnal, parce que liñ ci wuute du waxu yonent waaye waxu borom xam-xam yi la. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne iyyakum wa muhdathatul umur, maa ngi leen moytuloo yi nuy sos, moytu leen yi nuy sos. Fa inna kulla muhdathatin bidaa, lépp lu nu sos rek bidaa la. Wa kulla bidatin dalala, te bépp bidaa réer la.
ñu né waw légui nan lañuy def yenent néna na ngeen moytu yini sos ndax da len di yobbu ci bida bida rir le rir gi safara la jëm ak yow mu waxat ci benen hadith ni man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun sunu diini ji ku ci sos lu ci bokul dañ la koy dello wat dañ la koy dello wat legi nak mu dess lan moy lool est-ce que kon war nañu sos dara ci diine ñi ne ken warul sos dara ci diine dañ ko wara bayyi rek niko yenent waxe ak nimu ko defé dara du ci yok lu yok bi dal ñi ne dedet dañuy xol li yok lutax mu yok ak bi mu ñëwé yok ci ban influence la def té lool bo déggé hadith bi yonent bi wax da ngay dégg mu ne la man ahdatha kusus fi amrina hada ci suñu mbir mi ma laysa minhu lu ci bokul deglul baat yu mu utiliser ben saxal na ak sos kon limi wax du lu fi nekkon d'abord budon li fi nek rek lay wax du wax ne ku sos mais dané ku sos ci suñu mbir mi lu ci bokul lu ci indi baatu lu ci bokul bu ci bokke nak lan moy lu ci bok nan la ci bokki moy lo xamne bo topé ciosanam mu delu ci diiné julit bo fekk mu sas bopam ne man de chaque goudi bala ma teud dana def astaghfirullah junni yon dogu teud ñu ne ko ban hadith nga ko gis mu ne gisumako fet yenenti joxewul limu boy teud na nga def astaghfirullah junni yon dogu teud yenenti joxulako wax ne rek de len djeglu mais limbi nak lutax limbi sos nga limbu bes kon sos nga limbu bes moy yaane di nga soso bala nga teud bu nek di nga def junni astaghfirullah dogo teud te limbo bu jele woko ci yonent bi ñu melni muhammad ibn abdul wahhab nga xamne li epp ci wahabi yu ni ci mom lañ jele ñom dañ ne lolu warul am lolu sos la nañ ko dak ñi ne dedet yonent def ñu digal ñu def istighfar kon ki def astaghfirullah boko topé limi def ciosan li diiné la parce que astaghfirullah lay def wawul turu mamam wawul turu yayam yalla lay djeglu astaghfirullah lim bi du dara dafa bëgg lolu sax fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا ني نكو ليمبي دارا نيكو سي دا فا بوغ ساس بوبام لو خامني سا غودي مو منكو ديف لول دارا نيكو سي لي كات موي ورنتي بي دو لنين كوكو سوس نا مي ليمو سوس كين منوكو غيني سي دينه بلا ما تد ديف جوني استغفر الله امنا ньо خامني ليم بوبو دنج كو داك دنج نا وارول ام xolal li yonent dan def ci lim amna 70 amna temer yam ci bu ko wess no sa yitte mo gatt rek yonent kay limu dan def opuna lolou ko xamne dan na taxaw guddi gi danaka ba fajar jot do ko ca roy da ngay def sa ñaar rak dem sa yoon bu beure nga def ñent ba nga def sa safa 8 nga dem kon lolou limi tektale moy deginu borom xam xam bu wax ne niko yonent waxe ken waru ko yok lolou deginu borom xam xam la mais yonent waxuko yonent waxul ne ken waru ko yoké ni mais dané bo yoké lo xamné bokul ci diiné té façon wu tariixa ab doxalin la rek bu nit ki di doxalé diiné mais ci diiné la bok du yoonu bopam lolou ku nek bu ci comprendre sa morom lolou ban problème mo ci nek bu féké li ngay def yépp boko délo mu déllu ci hadith déllu ci aya alquran déjà dama astaghfirullah rek gor gui tuddu aya bi finu yalla di santé nan de len djeglu yalla ta waxul lim yalla neena de len djeglu yalla rek waaw nga ne man jouni la man def len li ngeen man bi ni dor dañ ne lay yiw yi la yalla sant dañ ci def lo man amna kum xey meuna saraxé jouni mais amna ku xey meuna saraxé ñaari jouni yenent dan xey saraxé ben tandarma sax ba mu xey saraxé ñetti tandarma est ce da ngay teunk sa sarax ci ñetti tandarma yu yenent dan saraxé kon ki xey saraxé 1 million nokoy def du soti kon yoyu nga xamné borom xam xam yi
li ëpp ci ahlu sunna wal jamaa ñom dañ ni bida dañu koy nat est-ce que bida bi deppo na ak diine wala deppo wu mazhabu imam malik mazhabu imam shafi'i mazhabu imam abu hanifa mazhabu imam ahmad hanbal ñenti mazahib yi yep dañ ne bida mën na nek bu rafet ak bu ñaaw lolu du waxu koy doxalu ci mbett ñenti imam yi nga xamne ñom ñoy ñom ci ahlu sunna wal jamaa lañu bok ñom neenañu ci mazhabu imam malik mazhabu imam shafi'i mazhabu imam abu hanifa mazhabu imam ahmad hanbal ñom ñep dañ ne bida mën na rafet mën na ñaaw dañ koy xol bu influencer jangale yonenti bi ba devier ko bida bobu dañ koy dakk bu ñewé dolel jangale yonenti bi bida bobu dañ ko fay bayyi bida bu rafet la ku melni Muhammad ibn Abdul Wahhab mo defon revolution bi ci Makkah and ak Muhammad ben Saoud mom d'accordul ci diginu borom xam xam yoy mom d'accordu ci mom mo ñew ne d'accordul ci lolu def ben revolution gagner Makkah mok Muhammad ben Saoud samp seen nguur téré lepp comme état la day am doole mais téré yu bare yu ñuy wax ci diiné né barkélu amul ak tawassul amul yoy yépp ci déginam la mom en tant que ben borom xam xam bu amone lengo ak état yépp ñu def ko ay règlement kèn mënu ko violette loolu la mais du lenen way li ci yenente bi wax la borom xam xam yi jangalé nañ ko ta lèr na suné bép bida rir la lool waxon nañ ko kérok ñu bañ ci délu ci lèr képp ku dégg lak wu mëna doon wala bu né cité bi dé ñepp ñew nañ xam ngeen ne ñi ëpp dong la ci djublu moy ñu bare ñew nañ fuñ ne ñepp wala bép lu bare dong lañ ci djublu mais ñepp kèn mënu leen yobbu fenn kèn mënu ko défé yoyu ñu di ci bayyi xel xamna ay détail la nit dal bu défé lo xamné lu ñu musul gis la dañu koy natalé fan la déllu ci diiné yenen ta daan na ñew fekk nit ñi daan na moccu avant muy jangalé fal xek nasi ci moccu da daan ñew fekk ñuy moccu damu ba mu wër da daan fekk ñuy moccu tap ba mu wër da daan fekk jaan mat la ñu moccal lako ba mu wër ta ñakay moccu amuñ ben diiné mais bimu ñewé da leena wo ñu ñew mu ne leen li ngeen di wax ni lan la ñu ne ko ñun ku damu dañ lay moccu nga wër bo amé fièvre ñu moccu la nga wër bu la jaan matché ñu wacc mu ne wax leen li ngeen di moccu ma dégg ko ñu wax li ñuy mocc mu ne firi len baat yi bu nekul arab da nan la firi ko so firé baat yi mu gis ne baat yi ayul dalay baye mocc gi ne la baxna mën nga ko def so firé baat yi nak mu delu ci lu diiné di bañ ci shirk bokala yalla ak leneen mu ne la dindiko lolou moy ragné ci diiné su ko defé lolou ñu baye ci xel Muhammad ibn Abdul Wahhab ku xër la mom dafa yegg ci na d'accordul affaireu tariqat yam lolou gisinam la sañ nako bu ko nexé nit sañ na tok ni duma am serigne du farata mais kumu nexé nga wuti ko mok médecin ñoyam kumu nex nga ne man awuma docteur te duma wuti docteur sañ nga ko mais kumu nex nga ne man damay wuti docteur bi moy siver parce que woluuma sama yaram chaque fin du mois wala ya xam une semaine wala deux semaines nga dem séti sa docteur lolou rek la serigne du leneen moy dama yek ne amna ay fièvre xol fièvre yo xamne mënuma ko safaral sama bop te bëgg na xol kuma tane ci walu yalla mu dimbali ma ci nga dem wuti kula tane ci sa walu yalla mu dila safaral sa fièvre xol yi ak dila tek ci yoonu yalla ba nga teggu ci yoon lolou kep la yow nak bo amul fièvre yoy acca bismillah bu la nexé bul wut serigne amul ben problème mais nak bul ne wut serigne amul da nga nan man wutuma parce que soxlawumako parce que boudé njub gi amnako boudé xam xam amnako boudé bax ma gëna bax ñepp boudé yiw yiwna wa demal baxna mais ki mankélé lolu yek né mankélé nako mune ma ngi wuti kuma gindi nga nako yamal ci sa téré képp lolu aw diginu dooma adama la mé du diginu yalent da defé yoy ñu bayyi ci xel nit fo gisé kula tani ci walu diiné jégé ko mu dimbali la ci sa diiné dooma adama kott yollu yolli bopam képp bare way na bu ko shaytané kefé fowé ko kon yalla ñu yalla sutural ba ñun ñu mëna am kilifa ndax ku mënul womar sa bop da ngay wut ko la womar fi yenen sallallahu alayhi wasallam alquran dafa ni fafiru ila allah inni nadhir yalla dafa ne daw len dem ci yalla fakh len dem len wuti yalla ba pare dan ni inni nadhir
man ma len di tektal ñew len fi ma wan len yoon bi inni nadhirum mubin monon na wax ne dem len rek lolu limi samp moy kliftef dafa am solo ci adina